jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yéen ngi ci Baol Info TV Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba tey di samedi juróom-ñetti fan ci weeru mars atum 2025 mbokk yi nag tey dañoo bëgg a ñëw wax ci kàddu yi nga xam ne dégg nañ démb Bouba Ndour wax ko ak ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga mbokk yi nag dafa am ay vidéo yoo xam ne dama ko seetaan vidéo yoo xam ne benn bi Bouba Ndour la benn bi Badara Gadiaga ma dégg leen ci seen émission boobu ñuy def jàkkaarloo te ñu def ko démb ci quartier général loolu ci laa bëgg a ñëw wax ci sama xalaat ba pare indi ci ay leeral amaana am na ñoo xam ne seetaanuñu vidéo yi waaye dinaa leen leeralal ñooñu lan la ñu wax pour ngeen xam ko li tax tamit teguma vidéo yooyu ci chaîne bi mooy su ma ko ci tegee mën nañu ma signaler te bu boobaa chaîne YouTube bi mën naa am ay jafe-jafe moo tax yéen ñi déglu te safoo chaîne YouTube bi di Baol Info TV man ngeen di aimer di partager ak di abonner loolu lu ci am solo la ak di commenter mbokk yi dama déglu démb Bouba Ndour doog a ñëw ci Badara Gadiaga Bouba Ndour moom dafa wax ne réew mi fii mu toll ak jafe-jafe yi réew mi nekkee nguur gi waroon nañoo tal lu nekk ba mu des nekk fi di jàppe suba ngoon guddeeg bëccëg di jàppe Bouba Ndour ne jàppe yi fajul dara Bouba Ndour ne Assane Diouf buñ ko doon jàpp tamit 10 fois day wëy di wax li muy wax dem na bay comparer Assane Diouf ak Guy Marius Sagna ne Guy Marius Sagna jàpp nañ ko fi ay yooni yoon ci régime Macky Sall ne Ousmane Sonko tamit jàpp nañ ko fi Bassirou Diomaye Faye jàpp nañ ko fi dem bay wax ne moom ci boppam Assane Diouf daana leen saaga maanaam boo déggee li Bouba Ndour wax dafay niroo kane nguur gi bu ñu xëyee ñoom ñépp dañuy concentré wu rekk di jàpp ay nit ndax lu bari ni ñu bari dañ koy wax ñu bari dañu naan nguur gi dañ liggéey te bàyyi jàppe bi te Bouba Ndour oyofal na li Assane Diouf wax Ousmane Sonko maanaam saaga yi Assane Diouf saaga Ousmane Sonko Bouba Ndour garaawalu ko ba pare comme si que gouvernement bi yépp dañuy xëy rek walla dafa mel ni gouvernement bi benn ministère moo fi nekk muy ministère de la justice ndax ñu bari dañ koy wax il faut que nit ñi comprendre que ne ci république lañ nekk ci état lañ nekk bu ñu nekkee nag ci république dafay am ay loi am ay article am ay règlement am ci loo xam ne ñun ñëpp dañ cee tënku ñu ne lii boo defee lii moo la ciy fekk boo defee lii moo la ciy fekk ñu ne yow dangaa war a fay impôt loi bii moo ne la ngay fay impôt ñu ne la yow pour ngay dawal oto code bii ak lii ñu tënku si ñun ñëpp ñu ne la pour nga nekk jàngalekat il faut nga am lijaasa bii pour nga nekk magistrat il faut nga am lijaasa bii pour nga nekk avocat il faut nga am lijaasa bii pour nga nekk médecin il faut nga am lijaasa bii lépp ñu pàccal ko kenn ku nekk ñu mën koo xàmmee léegi tey il faut que nit ñi comprendre que ne gouvernement bi ministère bu nekk dafa am rôle am
mais boo déggee nit ñi di wax comme si que gouvernement bi daal benn ministère la am muy ministère de la justice. Il faut ñu xam ne bu ñu xëyee ministère de la santé ma ngay lijjanti santé bi, ministère de l'agriculture ma ngay lijjanti agriculture, ministère de l'élevage ma ngay lijjanti élevage bi, ministère de l'urbanisme ma ngi lijjanti alam bi, ministère de l'intérieur ma ngi lijjanti kaaraangi réew mi, ministère de l'enseignement supérieur ma ngi lijjanti njàng mu kawe mi, ministre de l'enseignement éducation nationale ma ngi lijjanti njàng mu diggu doomu mi, ministère de l'hydraulique ma ngi lijjanti lépp loo xam ne jëm na ci wàllum ndox mi ak yu si aju, ministre des transports ma ngi lijjanti lépp loo xam ne jëm na ci wàllum transport bi, ministre de la justice di lijjanti lépp loo xam ne jëm na ci wàllum justice bi, ministre des forces armées di lijjanti lépp loo xam ne jëm na ci wàllum armée bi. kon bu ñu gis ministre de la justice di def liggéeyam ñu ne gouvernement bi liggéeyut wala état bu Sénégal liggéeyut, déedéet demeewut noonu. jamono ji ministre de la justice di def liggéeyam, ministre des transports maa ngi ci programme am di def liggéeyam. Il faut que nit ñi comprendre ko noonu. léegi nag Bouba Ndour warul comparer Assane Diouf ak Guy Marius Sagna bay wax ne Guy Marius Sagna tëj nañ ko ay yoon. Guy Marius Sagna musul saaga, jàpp yiñ ko jàpp yépp lim def mooy li ko constitution bu Sénégal may, mooy su waree dox ñaxtu su waree dem seeti ay sénégalais yu nekk ci jafe-jafe mu dem seeti ay sénégalais yu nekk ci jafe-jafe. ci loolu lañ doon bund xataale Guy Marius Sagna mu doon ñaxtu di kaas lépp loo xam ne njariñu waa réew mi la, loo xam ne njariñu Bouba Ndour la, loo xam ne njariñu famille Bouba Ndour la, loo xam ne sama njariñ la, sama njariñu mbooleem askanu Sénégal. loolu la Guy Marius Sagna doon xeex, musul kenn mënu ko comparer ak di ko méngale ak Assane Diouf mi nga xam ne tey buñ ne luñ ko xamee mu ne ay saaga lañ ko xamee, buñ na tey Guy Marius Sagna ñu ne taxaw di ñaxtul askan bi. kon kenn waru leen woon comparer. Assane Diouf lim wax Ousmane Sonko, Bouba Ndour bu dindi woon turu Ousmane Sonko def fa turu waajuram dina xam li Assane Diouf wax ni mu mettee. te tey su ma déggee Bouba Ndour mooy moom daal dafa bëgg wax ne Assane Diouf nañ ko bàyyi muy saaga saa su ko neexee suba ak ngoon ak guddi te kenn waru ko jàpp, kenn waru ko def dara. réew doxewut noonu. tey groupe Futurs Médias dafa am ay charte, dañ naan la rédaction lii mooy charte rédaction bi, heure bii ngeen di xëy, heure bii ngeen di wàcc, réunion rédaction bi heure bii lay commencer, journal bi heure bii lay commencer, émission bi heure bii lay commencer, heure bii lay publicité di am, heure bii la émission bi di jeex. yooyu yëpp dafa am na organe yoo xam ne sax dañ naan la ñii ak ñii bu ñu leen invité ci télé bi wala bu ñu leen invité ci rajo bi. te tey groupe Futurs Médias boobu Sidaat yëkkati na fay kàddu ñu sanctionné ko ak ñeneen ñaata nit la Bouba Ndour amal jafe-jafe ci télévision bu TFM. kon tey li Assane Diouf wax Ousmane Sonko ak lu mën di xew lu ñaaw la te luñ war a ñaawlu la, te mbir la moo xam ne mbir mu wóorul la. leneen li nga xam ne aussi am na ci mooy Bouba Ndour bu mu wax ne Ousmane Sonko dugg na kaso, Diomaye dugg na kaso, dafa war a xool lan moo dugal Ousmane Sonko kaso ak lan moo dugal Bassirou Diomaye Faye kaso. li dugal Ousmane Sonko kaso, li dugal Bassirou Diomaye Faye kaso, li dugal Guy Marius Sagna kaso, kenn mënu ko méngale ci dëkk bi ak li dugal Assane Diouf ci kaso bi. Assane Diouf moom ci boppam moom moo ne dem na baalu ji ki nga xam ne mooy Youssou Ndour ci saaga yi mu ko doon saaga. kon Assane Diouf xam na ne lim doon def jaaduwut.
te Assane Diouf bi muy saaga Youssou Ndour musuma see ànd musuma see d'accord kon Bouba Ndour jàpp naa ne waruta soofantal wala muy oyofal saaga yi Assane Diouf saaga ki nga xam ne tey moom mooy Ousmane Sonko te tey Assane Diouf mii ñii nga dégg ñépp ñuy saaga ba léegi am na ñu nekk ci plateau yi di saaga Ousmane Sonko suba góor ngu dégg ba te kenn wóoluwu leen te loolu kenn ñi mu ko fi woon a def ci nguuru Macky Sall tey Assane Diouf ak Ablaye Ndiaye mii mais ñoom xëyuñu rek saaga Ousmane Sonko ñu jàpp leen dañ koo saaga ay yooni yoon yu ab lim bu baree bari ñu doog leen a jàpp maanaam sës laa jàpp ne moo tax ñu jàpp leen sës laa jàpp ne moo tax ñu jàpp leen te am na loo xam ne bu ko nguur gi bu ñu daw ñu naan leen yéen a ngi jàppee comme ni Macky Sall doon jàppee bu nguur gi daw loolu képp ko def lu defuwul nañu la teg ci yoon. am na nag ñuy wax naan ñi ànd ak Ousmane Sonko dañu daa saaga Ousmane Sonko taxaw na fii Sénégal yépp di ko dégg mu ne képp kuy saaga àndoog man bokkoo Pastef képp kuy saaga kilifa diine àndoog man bokkoo Pastef mais Ousmane Sonko ñaata kilifa diine ñoo nekk ay wóllëre ay xaritu Ousmane Sonko rawatina fii ci Touba Ousmane Sonko ni mu demee ak Serigne Cheikh Saliou ni mu demee ak yeneen Serigne su nekk fii ci Touba ni mu demee ak ay kilifa Tiwaawoon ak feneen nan la kooku bëgg taxawee di cautionner ñuy saaga ay kilifa diine loolu musul am léegi nag ki nga xam ne moom dafa bëgg Ousmane Sonko bokkul Pastef amaana nekkul Sénégal kooku Ousmane Sonko da koo teree saaga Ousmane Sonko lan la ci man ki nekk ci ginnaaw clavier am di saaga lan la ci Ousmane Sonko man mënu ci dara saaga yii nan la ko Ousmane Sonko indee ci réew mi tey Souleymane Jules Diop mais nekk na Amérique di saaga di xas sunu kilifa diine yi di leen saaga ouvertement Macky Sall gañee ñëw jël ko def ko ministre ci kanam ñépp tey ñoo ngi naan bu dee affaire de violence mais Macky Sall bi muy dem université ñu koy sànni foofu ay xeer mais Ousmane Sonko tollutoon fii ci politique te booba yoonu est-ce que Ousmane Sonko sax commencé na politique bi fi PDS seen ndaw ñi ñu arrêté Karim Wade seen ndaw ñi jàpp ay bus buntu université am bus bu ñu si taal ak yeneen mais booba Ousmane Sonko kenn waxu ko ci politique bi nii. leneen li nga xam ne aussi am na ci mooy Sénégal réew la moo xam ne dafa bëri ay naaféq da ngay bëgg yow li nga dul accepter li nga dul nangu nga bëgg nit nangu ko maanaam li ñu bëgg di wax daal mooy nag Ousmane Sonko daal toog jàpp njàmburam ñu koy xëy suba àngoon guddeeg bëccëg di ko saaga di wax waajuru Ousmane Sonko lu leen neex te maanaam dara du leen ci fekk loolu ci boppam mënut a nekk. ki nga xam ne nag mooy Badara Gadiaga nee na Ousmane Sonko mooy parrain insulteurs yi saagakat yi maanaam Ousmane Sonko mooy kañ saagakat yi moo ngembu saagakat yi nee na Ousmane Sonko mooy baayu saagakat yi comme si que Ousmane Sonko Badara Gadiaga daf ko mës a dégg mu saaga Badara Gadiaga nee na Ousmane Sonko mooy parrain saagakat yi nee na Ousmane Sonko mooy baayu saagakat yi nee na Assane Diouf ba mu doon saaga tamit nee na Ousmane Sonko la doon fréquenté loolu la Badara Gadiaga wax nee na tamit Madiambal Diagne Ousmane Sonko xas na ko fi Ousmane Sonko xas na fi Adji Sarr léegi Ousmane Sonko musul ànd ci koy saaga benn bi mënul nekk parrain saagakat yi Sénégal nag keroog ni ko El Malick waxee non seulement Sénégal bëri na ay mercenaires bëri na ñoo xam ne dañ leen di ngemb ngir ñuy songu état bi
ndax dafa am ñoo xam ne non seulement ay mercenaires lañ ñu am ay xaritu milliardaires yoo xam ne njort nañu ne luubal nañ alalu réew mi seeni robinet tëj ñooñu moo tax ñu am yenn comportement yi. léegi Assane Diouf lenn ko doon boole ak Ousmane Sonko mooy Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko mu Yewwi Askan Wi ba wax ni kii mooy ñëw ci seen conférence de presse wala kii du si ñëw bu si Assane Diouf ñëwee taxaw na day photo ak Ousmane Sonko du na ko doo photo ak man ndax Assane Diouf magum jëmm la am ay mbokk bu taxawee di saaga loolu lan moo ci yoonu Ousmane Sonko daawul Assane Diouf du woon kuy fréquenté ki nga xam ne tey mooy ki nga xam ne tey mooy Ousmane Sonko. leneen li nga xam ne am na ci mooy Madiambal Diagne ba dara Gadiaga nee na Ousmane Sonko dana ko yaa ngi ñuul kukk dangaa fen bu ñuul kukk mu ne Ousmane Sonko tamit dafay xas ki nga xam ne tey moom mooy Adji Sarr naan ko xaw ma dàngin gu AVC. mais Madiambal Diagne lan la wax Ousmane Sonko tey ki ëpp lu mu duural Ousmane Sonko wala lu ki ëpp lu mu yàq deru Ousmane Sonko ki doon xëy di wax di bind ci Ousmane Sonko lu ëpp lu méngul ak dëgg mën nañoo jàpp ne Madiambal Diagne la. tey Ousmane Sonko boo waxee Madiambal Diagne dëgg ñuul kukk da nga fen bu ñuul kukk Ousmane Sonko waxul Madiambal Diagne 1% ci li ko Madiambal Diagne wax mais tey Ousmane Sonko lan la def Ablaye Ndiaye ba Ablaye Ndiaye di ko saaga kenn mënu ko wax. lan la def Assane Diouf ba Assane Diouf di ko saaga kenn mënu ko wax. lan la def ba Moustapha Sarr mi ko saaga ci Touba lan la Ousmane Sonko def ba ñooñu di ko saaga lan la def. te tey Madiambal Diagne lan la duuralut Ousmane Sonko. tey Adji Sarr tey li xew Sénégal jamono jooju yépp dafa soqikoo ji Adji Sarr ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam complice yi. tey li Adji Sarr teg ci deru Ousmane Sonko est-ce que ñiy wax naan Ousmane Sonko dana ko dàngin bu AVC est-ce que mesuré nañ jafe li Adji Sarr teg ci deru Ousmane Sonko. moo tax Sénégal dafa bëri ñoo xam ne dañu naa féq Ousmane Sonko kay mooy ki nga xam ne moom yàlla def na ci moom ak dal. yàlla def na ci moom ak dal yàlla jàppale na ko ba mën a dékku tuuma yi jafe-jafe yi ak yi nga xam ne gàll nañ ko ci ndoddam yàllaa ko sàmm ba mu yegsi fii mu yegsi waaye li ñu gàll ci ndodd Ousmane Sonko bu amutoon dimbalu yàlla 2024 sax mën na ko fee bañ a fekk mais yàlla may ko xolu muñ ndax li ñu teg ci deru Ousmane Sonko gisuñu benn homme politique buñ ko teg ci deram te bu ko yàlla dimbaliwutoon bu demee ba ñoom ñu accéder au pouvoir mënoon naa ñëw fayeeku di fayu mais gisuñu mu fayu. ñi ànd ak Ousmane Sonko sax ñooy wax ne justice bi deful liggéeyam te loolu kenn mësu ko fee gis bu njëkk dañ doon wax pouvoir bi opposition bi ñoo doon wax naan justice bi deful liggéeyam mais fi mu ne nii ñi ànd ak nguur gi ñoom ñoo kontaanut ci justice bi kon rupture bi ñuy wax kenn mënut a nekk ci réew mi di nattable ne rupture amut te ñi nekk ci opposition bi ñoom ñoo gën a xam ne rupture am na. nit dafa doon ñëw saaga fi wax fi loo xam ne wala wax loo xam ne méngoowul ak dëgg bu njëkk dañ lay ubbil information judiciaire mais léegi da ngay gis koo xam ne day wax lu yéeme lu garaaw ab Adama Fall bëkki dee moo njaay Adama Fall mënoon nañu ne dañuy ubbi information judiciaire bàyyi ko 6 mois ci kaso bi mais dañ ne dañ koy àtte bàyyi ko mu ñibbi këram. tey Ameth Ndoye dawal na fi yorul permis te dafa mbëkk nit te ba pare yor loo xam ne foo la état mënoon na ne dañuy ubbi information judiciaire xool kan moo ko bindal lii xool circuit bi mais dañ ko àtte vite fait après mu ñibbi ak ñeneen ak ñeneen. loolu ci boppam opposition bi ñoom xam nañ ko te mbir mi musul demee noonu te jàpp naa ne tey Ousmane Sonko lan la ko am réewam jaral bariwul ñu ko jaral fii ci réew mi
Ousmane Sonko mi nga xam ne pare na pour ñu dàq ko ci fonction publique pare na pour ñu yëkkati leen lu nekk teg ko ci kaw njabootam ngir Sénégal tay la woon bakkanam di xeex xam ne lu ne ko ci mënoon a fekk ndax Ousmane Sonko li mu doon xeex bëri na ñoo xam ne arrangé wu leen ci réew mi ak ci bitim réew du politiciens yi rek xam ne mënoon nañ koo rey lu ne mënoon na ko see fekk mu tay la ko ngir réewam di xeex suba ngoon guddeeg bëccëg ba réew mi génn ci loxo yi nga xam ne ci la nekkoon mais rapport au Cour des comptes boobu bi mu génnee Sénégalais dañu waroon a génn ci le même jour jubilé dem wuti kër Ousmane Sonko jaajëfal ko ci xeex bi nga xam ne xeex na ko moom ak ñenn ci Sénégalais ba réew mi génn ci loxo yi mu nekkoon ndax rapport au Cour des comptes bi ñëpp gis nañ li ci nekk ñi fi nekkoon yorewuñu woon réew mi ci dëgg ci ay kàcc ak luubal ci lañ yore woon réew mi kon bu Ousmane Sonko moomu xeexee bañ dàq ko fonction publique ngir Sénégal te mu mënoon faa toog mënoon na dem di vérifier ay banque ay cimenterie ñu di ko ger mu yori milliards toog jàpp boppam defu ko ndax yarewuñ ko loolu muy xeex ngir réewam ba réew mi génn ci loxo yi mu nekkoon jàpp naa ne kooku tey Sénégalais yi ñoom ñoo ko war a delloo njukkal waaye dadi xeexal sa réew dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla. tey li Ousmane Sonko xeex ba mu dañ mooy ñenn nit accaparé woon alalu réew mi jël suufu askan bi mooy li nga xam ne moom la rapport Cour des comptes bi wane. tey Badara Gadiaga dafa war a delloo ci xelam dafa war a delloo si xelam moom Badara Gadiaga ndax chaque jour day songu état bi am na droit critiquer mais nit da nga am loo ko war a nangul mérite boo ko war a nangul tey am na ñu bari liy dagg seen xol bi mooy dañoo nanguwut dogalu yàlla suñu borom dogal bi yàlla def ci Ousmane Sonko moom la ñu bari nanguwut. beneen bi dafa am ñoo xam ne ñoo ngi doon nguuru Ousmane Sonko nguuru ci ay caaxaan ak i tappale ak i luubal ak i wuruj Ousmane Sonko ñëw jeexal loolu moo tax am na ñu bari ñoo xam ne ba ilaa yawmi diin mënuñoo bëgg Ousmane Sonko ndax toog muy dox nelaw muy dox tappale yooyu la Ousmane Sonko ñëw xeex ba mu dañ ci réew mi kon man parfois damay comprendre ñenn ñi position bi ñuy am ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko bis bu set am ñu wër plateau yi di ko saaga te loolu sax baaxut ndax ku mel ni Ousmane Sonko ak ñi ko bëgg ci réew mi bu dee nit a nga koy saaga te ki koy saaga arrêté wuñ ko mais ki koy saaga sax nekkatul ci insécurité nekkatul ci sécurité ci insécurité la nekk su ma déggee daal Badara Gadiaga ak Bouba Ndour mooy nañuy bàyyi ñiy saaga Ousmane Sonko di saaga Ousmane Sonko Badara Gadiaga comme si que Badara Gadiaga dafa mës a dégg Ousmane Sonko di saaga wala muy ànd ak koo xam ne day saaga te ñii ñu arrêté ñëpp dañoo saaga ay yoon Ousmane Sonko xam nga ñoo ngi joxe naan ku mel ni tey Azora Fall génnoon na fi wax ay wax yoo xam ne wax yu ñàkk worma la moom Azora Fall loolu mu waxoon su ko waxaatee dem ci kaso bi te tey taxawaay bii Ousmane Sonko am ngir ñu yore woon réew mi leeral alalu réew mi leeral ni ñu yore woon réew mi taxawaay boobu la Ousmane Sonko am ci ñii ñu dénk réew mi tey ñii ñu dénk réew mi bees na fi ab ministre wala ab directeur luubal nga xool nan la Ousmane Sonko ak Diomaye di doxalee ak yow ndax Ousmane Sonko ak Diomaye mënuñoo taxaw wax seen salaire na ñoom d'accorduñ fonctionnaire bu mën a yor ay milliards ndax ñoom xam nañ ci dara ay fonctionnaire lañu woon nekk impôt domaine moo tax Ousmane Sonko ak Diomaye xam nañu li yàlla dimbalee Sénégal mooy dañoo dénk réew mi ay fonctionnaire ñoo xam ne ay fonctionnaire lañu woon ñoo xam ne ay inspecteur des impôts lañu woon ñoo xam ne dañ leen a tegoon safaan ak ñoo xam ne ay syndicaliste lañu woon tey dinañu xam impôt bi nan lay demee kenn du jéem a def ay tappale ci impôt bi ndax xam nañ ne réew moom impôt koy mayum xaalis ak lu jëm ci douane tey ñoom Ousmane Sonko loolu lañ xam
tey kenn du luubal ci impôt bi ndax Diomaye fa mu toog ca palais ba mën na faa toog wax la carrément na la kii lii la war a fay Ousmane Sonko na la kii lii la war a fay ci biir fonction publique ak tappale yi am ci biir fonction publique nga xam ne recrutement massif recrutement politique tax masse salariale bi egg plus de 118 milliards ay tappalee ko waraloon te ñoom Ousmane Sonko ay fonctionnaire de l'État la ñu woon xam nañu nan la ñuy lijjantee fonction publique bi moo tax fonction publique bi bu ñu ko demee ba segg ko ba dindi ñi nga xam ne tey waruñ see nekk ndax politique a tax ñu dugal leen fa di ngeen gis na masse salariale bi dina wàññeeku bu baax a baax. kon loolu aussi dafa nekk loo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a leeral pour vous dire que ne ñii ànd ak Ousmane Sonko tey di ay xale na si kenn génn di saaga nga xool wala tey ñii ànd ak Ousmane Sonko na ci kenn jéem a détourner 1 franc ngay xool nan la président Bassirou Diomaye Faye di doxalee ak yow na ko si kenn jéem a def nga xool pour vous dire que ne ñii ñu dénk réew mi dañu bëgg liggéeyal seen réew mii di Sénégal leneen li nga xam ne aussi war nañu ko wax mooy tey ñi nga xam ne ñooy saaga Ousmane Sonko jàpp naa ne ñooñu dañu leen a war a teg ci yoon dañu leen a war a teg ci yoon dañu leen a war a sanctionner waaye Sénégal bëri nay naaféq bëri na ñoo xam ne réew mi intéressé wu leen waaye nag man comprendre naa ñu bare ndax Ousmane Sonko dafa ñëw fekk réew moo xam ne dafa nekk ci loxol ñu jubadi am ñu ànd ak ñoom ci jubadi googu di ci dund bàyyi askan wi ëpp di tumuranke Ousmane Sonko ñëw ne loolu day dakk loolu la ko ñu bare meree moo tax ñi ànd ak Ousmane Sonko il faut ñu am patience ndax ñi fi nekkoon yóbbu nañ réew mi foo xam ne xëy càmbar ko ci benn fan ñaari fan dina jafe ndax bu dee ay nit ñoo xam ne dañoo dëng yore woon réew mi ay weer ñu xam ne dootuñu nekkati président wala dootuñu nekkati ministre ñooñu amoon nañ possibilité li ñu bëgg a effacer ay preuve wala li ñu bëgg a def ci ñaawteef wala ci luubal yu si bari ñu def ko moo tax day laaj temps pour nguur gi mën a xool bu baax a baax réew mi niñ ko yoree woon ndax tey mën nañoo dem sax ci seen tool yi xool ba xam ndax dencuñu fa xaalis wala jëruñu xaalis yóbbu ko ci yeneen réew jaarale ko ci ay emprunt obligataire jaaralewuñu ko ci yeneen réew moo tax keroog bi ñu gisee 442 milliards yi mooy Tahirou Sarr ak Farba mu am ñum jaaxal mais loolu waru leen jaaxal ndax 400 milliards yi presque benn titre foncier bu Tahirou Sarr la bi nekk mbaan xam nga ki joxe 400 ki tayle 400 nanga milliards kooku lan la yore mais état bi fi nekkoon mooy nguur gi mooy ñëw yombalal la yow yaay dem jënd bàyyi nguur gi yombalal la titre foncier wala nga dem jënd suuf su baree ci ay nit ñoo xam ne mënuñoo am titre foncier état yombalal la titre foncier nga am titre foncier wëlbati ko jaay ko état pour amee milliards keroog maa ngi dégg Serigne Saliou Guèye di ko wax ka ne Farba Ngom da doon jaay suuf di jox Macky Sall mujj sax dañ doon jaay suuf di jox Amadou Sall ngir lu jëm ci wàllum recrutement ci ay nervi muy loo xam ne lu doy waar lu lépp Ousmane Sonko taxaw xeex ba mu jóge fii nga xam ne tey moom mooy ci réew mi ci fonction publique recrutement yoo xamante ni ñëpp xam nañ ne tegewul ci yoon ndax boo gisee li nga xam ne rek mooy AIBD mais bu ñu demee yow mi nga xam ne taxaw nga ne damay rembourser Farba taxaw ne damay rembourser Tahirou Sarr ne damay rembourser damay def caution mais ñoom entre guillemets nangu nañ liñ leen di tuumaal. beneen bi avocat Farba taxawoon na fi ne Farba Ngom bu daanoo ñu bari danañu daanoo mais bu ñu bari daanoo et après loolu lan moo ci yoonu askanu Sénégal ñun loolu intéressé wuñu li intéressé Sénégalais mooy ñu luubal alalu réew mi génn alalu réew mi ñu luubal suufus réew mi génn suufus réew mi kon jàpp naa ne Ousmane Sonko war nañu ko
Sénégal war na koo delloo njukkal bu baax a baax te képp koo xam ne ab luubalkat la kooku kenn warut a taxaw naan damay solidarité ak moom ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi mënuñu ñëw tey liggéey réew mi tey mu sotti ndax boo dikkee fekk réew moo xam ne yàq nañ ko ci at yu bare yàq ay jikko administration bi pëccëxoo ndax ba léegi système bi ma ngi fi loolu dafa laaj benn temps tey Sénégal ma ngi importer ci wàllum ceeb ak farine lu toll ci 1000 milliards pour dund 1000 milliards pour dund mais tey loolu dafa bëri réew mu mel ni Sénégal ñu war fee mën a bay ceeb bu doy war fee mën a bay lépp nguur gi fi nekkoon sàggan ba loolu amut te loolu mënoo xëy def ko pour am autosuffisance alimentaire te loolu boo koy def sax bitim réew ngay liggéeyal kon ñoom bu ñu dikkee fekk fi réew mi mel nii il faut ñu jéem a taxaw redresser réew mi maanaam jubbanti réew mi te réew mi soo ko jubbantee da ngay xar sa tànk tuba ci xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum guerre dooleel li nga xam ne mooy corps de contrôle yi may leen seen liberté réformer li nga xam ne tey moo jëm ci wàllum justice bi wàllum impôt renforcer secteur privé bi ndax comme ñii dañoo ñëw ne jubal jubbanti jàpp naa ne lu am solo la ndax nguur gi fi nekkoon dañ doon jël xaalis réew mi di lépp ci turu askan wi daawuñu ko dugal foo xam ne priorité la ba pare daawul am benn transparence kon nguur gu bees gi il faut que mu réformer jubbanti dooleel corps de contrôle yi may confiance investisseurs yi ngir Sénégal mën a dem ba mën a moom boppam am autosuffisance alimentaire souveraineté alimentaire souveraineté sanitaire souveraineté économique xam ne sunu koomum réew ñu mën koo téye mais ñii bu ñu dikkee fekk ba xam ne presque bor bi toll na ci 100% bor bu toll ci 100% mooy lépp lu askanu Sénégal di liggéey ak étranger yi nekk ci réew mi lépp ak lu nguur gi liggéey lépp buñ ko boolee loolu ni la bor bi di toll maanaam kon jàpp naa ne tey nguur gu bees gi lu ñu mën a taxaw pour jàppale leen nañu ko def ngir Sénégal jëm ci kanam mais nag réew mi dafa am ay samba boy am ay malfaiteurs yoo xam ne ñoom lépp rek luy jeexi jaaxaloo xelu askan bi ci la ñu nekk ndax Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye liggéey ngir Sénégal nekk ay fonctionnaire kenn musta wax ne dañoo sàcc kenn mënta wax ne dañoo luubal kon mbokk ñu leen di sant di leen di gërëm